dafa am ben goor gu gañu am ciat juroom fukkat juroom ñet fukkat ak juroom ñet mu genn aduna mom nak té biñ ko prélevé bi mu gañu ñu prélevé ko ñu xol gis na amna fièvre biñuy wax covid 19 waye nak yefi commencé na fukki fan ci ginnaw mu togon yaram bi jagadi ñu ñëw comme sibiru yaram bi tang muy saxat ci la won sax ben infirmier mu koy suivre mbokam peut-être donc koku bimu démé ba xamné yefi yag na ci mom té wurut mu wo district wu ties ba district wu ties ñu prélevé ko yobu traitement prélèvement ñu prélèvement Dakar alors samedi ci l'affaire bi gëf ko sonal manam dal il fi gën ko sonal attaquer ko dal ba nga xamé sax biñuy dem ba bu ko yobbu attaque wu metti pratiquement buñ ko sax dugul ci auto bi mu gën aduna parce que nit ko mag la won légui bi prélèvement bi ñué tay positif mais téwon na biñ ko waxé aussi défaton nañ benen prélèvement donc prélèvement post-mortem yo xamné dañ ñëw confirmer né effectivement mom yoro fièvre covid 19 la yoron légui lolu bi mu amé ñun and nañu médecin chef district yé ñun ñëpp ñu dem fofu vraiment investiguer xol lan la fan la ko jëlé ñu ngi ci nak di liggéey ba légui mais liñ leen mëna wax fi ñu toll moy juroom ñett fukk nit ak juroom ben actuellement ño xamné dañ leen jéggi di ay contact proche ñu ngi leen di suivre am leen fuñ leen den di leen xol donc muy lolu muy premier cas de décès communautaire mom lañ ko wé ñu wax nak né ñin ñi comme liñ doon wax rek ñu leen di wax ñuy gëna xol képp ko xamné am nga fièvre buy niro ko lu jëm ci sibiru nga oñu mais aussi ma bëgg ci préciser ben lo xamné il faut que ma wax ko da gëp ci ñuy o c'est pas parce que nit ki dafa joggé ci ben dëkk wala benen dëkk rek ñu né ko par force dañ koy prélever dafa am définition de cas c'est parce que nit ki dafa joggé mbour par force ñu dañ koy prélever normalement sax kenn wartul joggé ben dëkk di dem mais nak amna ño xamné dañuy braver interdiction couvre-feu def le nak mais nañu bayyi bu nit ki nit joggé na fi rek dem ni kay nit joggé na ci dëkk bi ñëw na fa pay prélever ko dañ ñu ñëw xol parce que quelquefois aussi amna ño xamné dañuy attaquer ñu ne len ñu ay docteur lañu ñun faj moñu tax juk képp ko xamné dañu wara juk sété ko xamné dañ ko wara juk sét ñun demuñu fenn lool rek lañu def di matin au soir talibé yi fuñ tollu talibé yi comme ni ko docteur fay waxé légui talibé yi dafa amone ben talibé bo xamné def effectivement amone na fièvre bi ñu confiné talibé fa nekkone ñëpp ci ben hôtel wa district defat benen yenen prélèvement ci ñi def yépp nak kenn rek mo ci prélève mo ci positif muy benen koy ñaari talibé lañu donc bolé kok kenn ki nek cas communautaire bi nek pout ak ñett yi nek mbour donc ak à l'heure où je vous parle actuellement am nañ 7 cas yu ñuy suivre pour le moment parce que ñu bu len faté né cas bo gis rek amna cas contact yu bari ñu koy yu ko ci top ñu len di xol donc ci loolu lañu nek ñu ngi ci dox ñaan yalla aussi mu dembalu ñu ci ndax fièvre bi aussi ñu mëna xéx mom